برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر بي احترادي mbokki asalaamaaleykum ñaar fukkeelu guddi ci weeru koor ku ci julli juróom-ñetti raka bu ci nekk nga tari faatiya benn yoon tekki lixlaas ñetti yoon sëriñ bi nee na képp ku ko def incha allah des na ko bindal tuyaaba ju toll ni limub mbooleem lu nit mas a def ci lu baax te des na ko jéggal mbooleem bàkkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj te yàlla dana ko musal ci lëndëmu bàmmeel te buy dugg aljana yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam lay àndal. mbokk yi lii mooy naafilu guddi gi muy ñaar fukkeelu guddi ci weeru koor ñu toxale ko ci téere bii di Xuratul Ayni di téereb sëriñ Suhaybu Mbàkke Xaadimu Rasuul yàlla na ko yàlla fayal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh mujisatan baana liyusni xayra yajuudu lil jawaadu bil jihaade wa suhla li yakunu san xiyaade